bokk yi ku mu neex nga ne diw yàlla la waaye yàlla mi ñuy wax moom yonent bi doon ko jàngale yuhyi wa yumiit maanaam ku dund yàllaa ko dundal moo ko jox dund waaye ku fi jóge it li tax mënuñu sut a jàpp kenn bu ñu xoolee ne kii daa dee rek naturellement yàllaa ko rey la naturellement soo déggee ñu di ko wax mooy yàllaa ko rey rek kenn mënu ko dara wa huwa ala kulli shay'in qadir yàlla moom lam yalid walam yulad bañ ne yonent bi yàlla mi ngay wax góor lam jigéen la mag laam ndaw la yàllaa ko tontul moo ko ne qul huwa allahu ahadun allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad yàlla kenn juru ko te du mas a jur kenn huwa al awalu mooy ki fi jëkk dara jiituwu ko fi huwa al aaxiru moo fi mujj huwa zaahiru wal baatinu loo séen rek bu gisee sa bët tegee rek yàllaa ko feeñal waaye yi nga xamut it amu ca lenn lu yàlla xamut te it mënees naa wax it ne kum ci xamulut doo xam wa huwa bi kulli shay'in alim kum neexit ma ngay diwa yàlla waaye soo ne diwa yàlla bu ab laajkat ma nee laaj na la ana moom bul ne ko mukk rahmatullahi alayhi wala radiyallahu anhu ndax yàlla huwa hayyun la yamut bul ne mukkit mooy bàyyi diw wala mooy magi diw wala mooy rakki diw saa boo ko waxee rek yàq nga wax ja